ñi nga xam ne ñëpp ba ñu déggee ndigal te xam ne war nañ see am wala ab cër bu si dox ñoom ñëpp taxaw nañ ngir liggéey bi ñu bay si seen laaj ba liggéey bi mel ni ko sëriñ bi bëgg loolu bokk na si ni ko sëriñ bi limee sëriñ Abibu Mbakke ñu jiite Touba si kanam sëriñ bi jóg sant ko ci taxawaay bi mu am sant ko ci yitte ji mu am si liggéey sant ko si yëg bi mu yëg ni Cheikh Fall ña ko kër Sëriñ Touba gii Cheikh Fall kese la Sëriñ Touba tànn ngir mu wëkkal ko ngir mu sàmm ko ngir mu dee sëriñ bi bu keroog bi ndigal li rotee sëriñ bi yebal ko Sëriñ Fall lu dem fa moom ba lu eggee dafa wax ni nu ko sëriñ bi bëggee ma ne ko sëriñ bi daa bëgg taxawaay yu ñu si war a am ñu am ko waaye dafa waxoon ni du yëkkati dara loo xam ne ndigal lu jógee kër Sëriñ Touba ñëw fi moom te dikkul yëgalu la ko ba nga yëg ko ndax xam ne sa yitte ak sa taxawaay si ndigal yi jógee kër Sëriñ Touba ñëw kër Cheikh Fall mu ne ma fas naa yéene kuréel gi nga xam ne moom laa jiite muy Touba si kanam lépp lu fi nekk si jumtuwaay dinaa ko si teg si loxol Sëriñ Amdi Fall mu si Modou Mbaye daane sa tànn Sëriñ Mbaye Sylla nii di sa jarbaat boole ko man Mbaye Sylla ne ko mboolem matériel bu nekk Touba si kanam te Sëriñ Amdi Fall soxla ko ni ngeen ko génnee dem teg ko si loxol Sëriñ bi te ngeen ànd ak moom liggéey bi ba mu àgg ñoom ñoo ñu njëkk xëy ñoo ñu mujj a wàcc waaye yëngu si loolu sëriñ bi dafa see boole daal di santaane lu jël gasoil bu doy sëkk bu ma ko seetee lim na dox si gasoil mat na juróom-ñaari junni litre gasoil yoo xam ne ñoo ko dindi si Touba si kanam teg ko suñu loxo ñu di ko def si camion yi nga xam ne moom la liggéey boole machine bu fa nekk muy pelle mécanique wala muy camion wala muy gradeur wala muy compacteur lépp mu ne na dem sa liggéey bi Cheikh Fall bi nga xamante ne bii kàmb yi tudd nañ ko te war koo mag dafa daal di woo ay techniciens ñu bàyyi ko Dakar ñëw bañ demee seet dikk ne ko li ñu war a def mooy placer fa ay machine ñu commencé mot na ndox mi diggante bii Baye Fall di nekk si corniche bi bala noo àggal fekk ndox bi jeex wala mu wàññi ko bu baax a baax noonee lañ ko defee àllarba ja si lañ indi mbooleem machine yi nga xam ne ñoo fa nekkoon di màq ndox si lañ ko placé alxames lañ tàmbalee màq ñu tàmbalee liggéey bi àjjuma ñoom si corniche bi bañ demee ñetti fan ba ñeent am jëwriñ ñu fa dem bañ demee xool ni machine yi ne ñi ngi pompé bu baax a baax waaye ndox mi dayo bi dafa bari dafa rëy te jàpp nañ ni suñu continuer si machine yi rek dinañ àggal liggéey bii dikk sa kàmb ya te duñ fekk ndox ba jeex si lañu xalaate ni nañ wuti ay waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy machine camion yi yore di citerne yi mag foos Serigne Mohamed Diop Mouride ànd ak Serigne Cheikh mu Serigne Abdou Latif ñoo woo ci sama kanam ki nga xam ne moo jiite mboolem camion benn yi nga xam ne ñooy mag ndox xamal ko yitte ji ñoom it ñu daan ne bis suba danañ xëy bu soobee te nan ko waxee wala nañ ko defee am fa ñaari fan yoo xam ne génne nañ fa lu mat ñeenti téeméeri camion ak juróom-ñetti fukk yoo xam ne mën nañ ko sa ndox génne ko benn tool kon ñooñu sëriñ bi jar a sant te loolu liggéey si njëriñ ba ñuy def loolee fekk na amoon nañ xalaat it waxtaan ak camion benn yi nga xam ne ñoo war a sëkk kàmb gi ñu xam ne li ko war a sëkk du ay caaxaan waaye lu ko jiitu ki ñuy wax Serigne Mbaye Diouf tey taalibe Serigne Cheikh Bintou Fall nii te nekk si Enan Chine société bi ñuy wax Enan Chine keroog bi préfet wootee dama dem ba dinaa egg si préfet dafa wax ni moom de fee ñuy gas ñoom tàmbali seen liggéey bee muy PK9 te ñu tàmbalee gas fas na yéene lépp luñ fa gas danañ ko tey def si camion ñëw sotti si tàmbali ba bëri nañ ko fekk si te noonee la ko defee liggéey boobu yi bala maa egg si camion benn yi ma wax si taxawaayu
Sous-préfet Babacar Mara sëriñ bi woowu ko sëriñ bi waxut ak moom bi ñuy jub liggéey bi àllarba si la ma woo téléphone ne ma dama bëgg nga boo ma ko mayee bu subaa nga ñëw fii ndax damaa bëgg a woo mboolem service technique yi nekk si dëkk bi te nga xam ne liggéey bii war nañ see tàbbal seen loxo wala am nañ si wàll ma dajale leen fii ndax liggéeyu Cheikh Sëñ Tuubaa bii mu sant Cheikh Rafal ñëpp dañ see war a tàbb loolu sëriñ bi sant ko moom moo ko def si coobare boppam keroog ba ma demee sa jotaay ba fekk naa fa commissaire bii nekk jàll mu woo ko fekk naa fa ki jiite waa UCG muy mbalit bi fekk naa fa ñi ci NMC fekk naa fa gendarmerie fekk naa waa presse fekk naa fa waa mairie muy commune bu Touba ñu Abdoulaye Ka yebaloon kenn ku ne si ñoom ak Sénélec kenn ku ne si ñoom Babacar maa jël kàddu ne leen ndigal lii Sëñ Touba sant Cheikh Ibrahima Fall ñun ñi ne si dëkk bii dañ see war a jàpp ba Cheikh Fall am si ndam te bëgg naa yéen ñëpp ngeen jàpp si kenn ku ne jël fa engagement Sénélec moo njëkk a jël engagement keroog sa suba la xëy mbooleem courant ba ne woon ci corniche bi mu dindi ko coupé ko contrôle bu ñu faroon a dindi rek mu dem dindi ko ñoom ñëpp kenn ku ne police gendarmerie kenn ku ne am taxawaay bu mat sëkk boo xam ne bu ñu jëlee ci kanam sëriñ bi faaw ñu seere ndax lépp Sëñ Tuubaa Cheikh Rafal lañ ko jëfal maire commune bi yebal si ay ndaw wax ne moom liggéey bi moom la waroon mu def ko kon taxawaay yi si war a am yëpp moom la war daanaka wax ne ma lépp luy matériel bu mairie am dinaa ko indi lu ma amul wax te ngeen soxla ko wax leen ko lu yëpp indi jox ma camion yeeg yoroon yëpp wala si dotation gasoil boo xam ne xaw ma leen ko kon kooku tamit am na si taxawaay waa UCG muy ñeer mbalit mi dañ ko saytu moo leen doon toll fii si mbalit ñoom lañ ko jox ñu yóbbu ko fële ñu ngi fii si jataay bi dem nañ fii si jataay waa Touba si kanam wax naa ko léegi ñu ngi fii si jataay wax naa waa benn camion benn suuf yi keroog sëriñ bi bi ñu liggéeyee bis bu njëkk ba lañ leen ñaanoon lu may ñu ko mu xëy yenn su ko ba ngoon biñ demee ba ngoon ñu am un cinquième seen soxla ñu ñëw di leen sant ak di leen gërëm ngir nu dellu ba bis bu nu ko mën a tee rek nu leen si waat ba ma sàkkoo si ñoom ne leen li ñu si sax koo bëgg a xam mooy ngeen wax nu rek bis bu ngeen mën a si waat ndax mbooloo mi moom mënuñu leen koy téye te yéen it gannaaw yéen may ngeen bis bii tëj seen i kàmb tëj seen i kër ni ngeen ko baaxoo woon loolu nag dañ leen di yolomal nag ba yéen ngeen seet loo leen ko mën a waat ngeen ñëw àggale liggéey seen wàll bi ñu ne ñu may leen loolu gisee bàyyi seen xarit yi toog ñu dem fee gisee daal di dellu si daal di wax ne loolu léegi li ñu jàpp mooy fasuñu yéene ñëw si kàmb yi te kàmb yi feesul danañ tëj suñuy kër mboolem kàmb bu ne diggante Ñaareel Bambey Touba danañ ko tëj oto ba fa ne danañ la indi nga nekk si liggéey bi ba liggéey bi ak kenn ku ne xam na ni bu ñu amoon taxawaay boobu liggéey kàmb yi yéen bu ànd dafa dem am te wonkuñu jàmmatuñu laajuñu dara boole si biir si yow ñàkkale si def ñooñu mooy seere sëñ Fallu seen taxawaay ñu ngi fii sëriñ bi sàkk woon ne ñoom nañ ñëw d'accord moom ñoom camion benn yi waaye sax kan ànd naa ñoom ñu jëm seen jiwriñ yi sëriñ bi waxoon nañu ñëw ba jàkkaarloo moom loolu sëriñ bi kon faaw ma seere ko si ñoom li si dolliku sëriñ bi wax na ko sëriñ bi Karim keroog ba liggéey bi tàmbalee la tàmbali di toog ay ñaar téeméeri bool ak ñaar fukk xale bis di ko toog di ko indi di ko teg si loxoy Cheikh Moussa Fall Fallu boole si sant waa këram yëpp ne leen gën leen sa liggéey ci Yàlla Fall boole kooku kenn mënu ko ñàkk sax kooku amul cat
kooku ñi si dolliku mooy ñeneen ñi jàpp nañ si démb doon naa wax ni ku mel ne Mbaye Touré bi ko Mohamed Diop wooyee di ko laaj ay camion si liggéey fekk na amul ay benn nekku bi ay remorque la yónnee nan lañ ci def mbalit kooku jar naa sant jar naa gërëm Amadou Gaye yónnee na fi ay matériel ay camion ak ay benn mécanique ak gone yu nangu ñoo xam ne ñoo ko yoroon ñu taxaw liggéey bi taxaw bu rafet boo xam ne luñ leen sant nu def ko kon ñooñu kenn mun leen ñàkk a sant ñooñu xam naa bu mu day dëpp waaye presse bi ñi nga xam ne ñooy taskati xibaar yi ñoo si dolli ko ndax liggéey bi nu mu mel rek taskati xibaar yi ñoo tax mu mel noonu ndax ñoo ko taxawaay boo xamante ne bii dañ joxe nañ information juste ndax sa njëlbeen nga la amoon ay sooxe waaye sooxe yëpp ñoom ñi nga xam ne ñooy presse bi te doon presse bi responsable ñoom ñoo wëlbatiku taxaw tem ba ndigalu sëriñ bi fu mu àgg fu mu si toll rek ñu leeral ko ba mu leer nañ ñi ba mu rek yëpp xam ko ni ko sëriñ bi bëggee sëriñ Cheikh Ridial Seck moom dafa sant ak njabootam ne leen dem leen ànd ak sëriñ ñoom di liggéey ba mu jeex ak njabootam ñi ngi woon ci biir mbooloo ñoom liggéey bi kenn ki ni waaw yéen sëriñ bi bari na ñoo xam ne sa taalibe bi ñuy wax Maxa Fall oto nga nekk Ndakaaru yëpp la indi ci liggéey bi mi ngi nii toog am na oto mu daanu sax waaye dane ko kenn tudd ndax si liggéey bi Cheikh Fall la ma dalee te bu ñëpp demoon ba ma fekk man dama fiy des wéer liggéey bi kon sëriñ baa ngi sant ñëpp sëriñ baa ngi gërëm ñëpp sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp ndax liggéey lii kat la Cheikh Fall waxoon sa carrière ba sa gasum raay ba man moom laa wax démb dama ne liggéey la boo xam ne ku fi yónni woon sa soxna bu ñëwee di sa borom kër waaye ku fi yónni sa surga bu ñëwee di sa jàng ku fi yónni sa taalibe bu ñëwee di sa sëriñ rek ni nga lu mel nii kenn musu ko fee gis waaye ni ngeen ko taxaw ba mel nii kenn musu ko te bu amee bu loolu amee ñëwatu Cheikh Fall gi rek a taxaw ba mu am jëwriñam yii ak ñoom ñii nga si seen kanam jiitu si liggéey bi di yenn si waar bi ñoom ñu ngi taxaw lépp sax kon sëriñ bi nee mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp mi ngi ñaanal noonu ko sëriñ Fall mi waxee fii ku fi ñëw amatoo bàkkaar ci tàggoo ba bàkkaar képp ku ñëw fii képp ku jàpp si liggéey bii sa aajo faju na addina ak Allah kon nag sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dafa guddi wu ma wax lépp incha allah sëriñ bi dafa wax ne bul daal sëriñ bi dafa wax ne sëriñ Cheikh yaa mel mi nga xam ne mooy jëwriñam wax ko ne ko dafa am yéene bu àjjuma dem mu ñëwaat ak ñu ko soog yóbbul ko adda yi Sëñ Tuubaa muy adda yi dem ci Sëñ Tuubaa mu yóbbul ko ko Sëriñ Fallu lu ñëpp a koy sant ñii fi toog muy wajur bi mooy seen jëwriñ lu ñii mu jaboote mooy sunu kilifa mooy daan def mbir mu def mooy jiitu si wàllu demal ma ko mooy njëkk a xëy mooy mu demal lu teg si yoon bi lu teg si liggéey bii sëriñ Fall nii loolu ñëpp xam nañ ñëpp seetlu nañ ko kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li si dem nag sëñ bi ko moom waaye Cheikh Wala moo si am kàddu yu bëgg a dem di Fall sëriñ bi ne nañ leen ko taalal seen loxo te nangu ñaar bii rek bokk la ñaar yi daa am de ñaar ñii bokk la ñaar yi daa am